jërëngeen jëf, maa ngi leen di ziar, di leen fay, di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu monde lamb, di nuyu aussi tamit vraiment ci mel ni invité wu ñëpp tey ak présent bi, di gërëm ménagère yi, promoteur yi, ñi nga xamante ne bëgg nañ lu baax, bëgg ànd ak CNG, sans écho, Sénégal jëm kanam, ñëpp tey mbëri. Di dund bànneex ci CNG di ko yëg c'est très important ci réew mi c'est très important ci ministre bi aussi tamit parce que dañoo toll jamono joo xamante ne kenn ku nekk sa àq ak yelleef da nga ko war a jot da nga ko war a am foofu lañ toll kenn duñu jàpp aussi tamit saway duñu maltraité ñuy def naka sulum noonu amuñu gëdd loo wax ñu tey sanctionné la wala tey ñu convoqué la di la jéem a jaay doole ak di la jéem a xoqatal tolluñu ci réew mi tollatuñ foofu fi ñu toll mooy dañoo gis koo xamante ne wax dëgg yàlla nit ku baax la nit ku sympa koo xamante ne vraiment ñëpp la yéen a jàmm koo wax mu ne dafa baax dafa yaru dafa am yëg-yëg dafa may sentiment ci ñi nga xamante ne da leen di gis si biir làmb wala ñu nekk ci ay situation tey mu taxaw leen ak di leen conseil tey ñun tey suñu premier yëg-yëg rek waaw dinaa ñëw suñu premier yëg-yëg tey Malick tey sauvé na mbër yëpp tu sais que monsieur fi mbër yëpp am na combat boo xamante am na fi ñu dóor fi mbër mu daan tey moom bokk na ci ñu ko soutenir sauvé ko monsieur Modlo waaw non dañ koy rafetal dañ ko rafetal ci ci liñ jëm la moo tax fii ku nekk mën nañu dóor nga daan ci àdduna lañ nekk mais tey Malick dafa daw soutenir ko jàppale ko te loolu dafa nekk loo xamante ne ñun ñëpp la sauvé te bu leen amoon lan mooy xew kon dañuy sant yàlla tey ba ñu gisee Malick mi nga xamante ne moo ñu doy moom nañu bëgg ànd ak liggéey mu soppi CNG ànd ak moom mu jàppale làmb ànd ak moom mbër yi gis seen bopp ci ñu liggéey jeu olympique yi ñi nga xamante ne dañuy bëree ba sonn bàyyi seen famille bàyyi seen njaboot ñu leen di jox ay passe ay 50,000 ak ñu kenn xamul ak mbër yi nga xamante ne dañ leen di jox ay billet di dund ay souffrir yu métti léegi boo yooyu nan lañuy nekkee kon Ballaguey wala comme Ama Sène wala comme Diri Bodo kañ lañ koy nekk te loolu dafa war a jeex comprendre nga Bali ma arbitre yi tey gis ñu seen bopp ci CNC dañu wante dëgg ñun mbëri gis ñu suñ bopp si CNC bu fekkoon vote la vote ñu am licence ñooy vote maanaam wax ji du bëri mais dañuy xamal ne rek ministre madame le ministre que ni ñun li ñuy wax lu am la lu ñuy wax lu dëgg la te leer na ñëpp ñun Malick Ngom lañu àndal jëm ko fal bëgg amu sax jëm ko fal dañ koy fal incha allahu parce que tey bu neex yàlla ànd ak moom soutenir ko pousser ko parce que nag li mu xam dafa bari te boolewu dara ki wax ci ñun loolu lañ soxla loolu lañ soxla mais am na ñoo xam ne Omar dañ jàpp ne yéen mbër yi li tax ngeen sonn ci candidature Malick bi non c' est pas intérêt xaaral rek ma xam naa du intérêt ñu soxlawuñ intérêt yàlla sutural nañu yàlla teral nañ ci ñii nga xamante ne ñoo ci am intérêt di engagé ay mbër di engagé mbër yoo xamante ne tey bëri nañu ànd ak promoteur bi di liggéey bëri nañu ñun amu ñun xoolal Babacar bu ñëwee làmb mbër moo tax ménageur dañ lay yóbbante nga baal ma ci kàddu yi ñu yónni la te yow boo jëlee sa 10% pare nga ci gis nañ fi ay ménageur yoo xamante ne dañuy engagé ay mbër yu bëri dèjà cas bii passé rek booy bi dëkk yaraax ñu tudd yaraax mais ménageur moo ko teg si ñëwul lii nga ko da koy signé par force léegi ma ànd ak CNG dem ànd ak moom pour lan loolu fan la nga teg loolu dafa war a dagg bàyyi ma ñëw junior jàpp ko dóor ko aj ko suspendre ko jël xaalisam pour lan ñun fa lañ jëm dafa ñu am du intérêt bu ñu waxee dëgg rek yàlla tax ñun ban intérêt la ñu am ñun dañ ñu gis xool ñu kamoo ñu mën a jënd xool ñu rek nga xool ñu baax te yàlla def nañ ci ñun ay champion nañ yàlla def nañ ci ñun nit ñi bëgg nañ mais ñun bu ñuy wax dañuy wax dëgg te yàlla tax xool ci yàlla ci li ñuy def xool ci yàlla ci li ñuy wax man de lii may wax ci yàlla laa xool parce que li may wax ni ak di ko nettali dëgg la du ay sos ñu si bëri tey teg nañ seen mbër kon donc ma ni ma mën a wax daal ñu ngi ànd ak Malick Ngom yàlla dogal tey mu doon président CNG yàlla jàppale ko loolu rek la ñu wax maa ngi leen di nuyu di nuyu journal yi nga xam ne ñëpp taxaw nañ fii pour fekkee bés bi franchement dama am mbégte dama kontaan
bima gisé confiance bi nga xamné acteurou lamb yi dañu dajalo né man lañ sama jëm bu xébu gi lañ tan pour ma jité CNG mu nek lo xamné sa daf ma yém au fait parce que defaluma len dara lu wara tax ñëpp dajalo ñew ni yow la bu ñëpp dajalo ni yow la nak amna sas bo xamné dañ la ko jox té sas bobu mënuma ko réussir tant que ñi nan yow la anduñu ak man ñu dem liggéey ko ci dynamique bobu la gis né mën nañ changer li nga xamné xeyna ñu bari ñaawlu nañ ko ci doxalin may remercier nak bu baaxa baax madame le ministre des sports Khadijène Gaye parce que goulette ci lamb ba lamb di lamb ba tay ci tanefu CNG mu délo acteurou lamb yi pour ñu def sen choix lolu c'est à magnifier et on le remercie ñu ko ci remercier bu baaxa baax bu paré ba ñu tan ñi ñuy tan dernière décision dogal bi ci mom lay jog lolu doxalin bu bes la te dafa laaj ñu tek ci loxo pour mëna vraiment xam réellement ñi li ñuy dund mais buñ la bëggé jël la buñ démé ba né bëggatuñ la yow sa bop nga am ngor gis nga mbolo bu yalla dogalé ñu falma mbolo mi tok fi buñ joggé né bëggatuñu malik duma xaar sax ñu yegg ci lool damay bind né ko vraiment comme yeen ma indi won bëggato len kon bayil ma délo wat ñu sét kenen pour doxalu lamb parce que liko gëna tax man mënuma d'accord ñu né CNG bénévolat ci olof moy ko xamné fayuñu la dara mais fayuñu la dara ñep né nañ doyna mais pourquoi ñu bëgg xëccio jaruko té man lima bëgg wax franchement li ñom balagay def ma koy remercier bu baax di remercier son président Gri Bordeaux parce que li ñuy def mbeur yépp la parce que dembu amma balde wona ma dembu non c'est sérieux voilà combat j'ai compris modlo légui message na combat motax gisunu le exactement ñeñu comprendre voilà ben mbeur bi taxaw taxaw na ñepp exactement tout à fait voilà pour confirmer li balade di wax bu ngeen gisé conférence de presse bi dembu balla ak griño fa togon ak ñom yaawu jall ñepp parce que mbeur yépp lañuy ak lasan ak tout le monde buma limé duma matal Youssou Ndour ñom ñepp nga fi man limé duma Ama Balde dembu la ma wo ci Baye Niane yalla xam na ne affaire bi lim leen jaral sax xamulen ko parce que dem na ci kilifa bu mag bu ko wax pour ma genné sarax mom moko genné ci poche mom Ama Balde yalla xam na lool légui bima nekké ci salle bi la ma modlo envoyer message ne ko nous sommes tous derrière toi gis ngeen bala gis ngeen Gri Bordeaux lac de guerre xam na ci xolam ma nga ci parce que sax nañ des relations buma limé duma matal bombardier wo na ma barké dembu ci goudi ne ma amna message buma ko envoyer diko encourager vraiment neena bobu legui dafa garder lool mbeur yu ndaw yi nak mun manche buma waxe gor gui étudiant rek fogg na jéxal na ñep gis ngeen num ci sonné lu ni daj nako agogo a gakudo legui la ma gis ngeen ni ma taxawé ci lamb lañ nek ay tarax la sol nak ci lamb lañ nek waaw ci lamb lañ nek dafa mëta léral waaw legui buma waxe ñooñu yow bo limé mbeur yoy yep nga gis président ku melni Bassirou Babou nga xamne fekke na lambu tay def lu ne ci lamb ak ñom Abdou Bahoum groupe bobu yep nga xamne bo waxe lamb ñom ngay jëk gis nga tourner gisat ray Max Mbergane buma limé duma matal wiri war ci promoteur yi man kan moy Baye Ndiaye xam nga ne kën du ko laaj Baye Ndiaye ay millions demi milliards lañuy wax ne mom la investir kuy defal ay lu xaju milliards ci lamb pour jappalé ay jeunes pour jappalé promotion suñu lutte ku melne na bu taxawé né diw la man jëma bak né war nañ ko gëna bayyi xel ma yaakar né nañ ci match yi nga xamantene mo ngi doon organiser ci la wax bi yéne ñu la dañ la wara fa bu présenté lolu yëpp jaay yag nañ ko wax parce que buma fatali ko bu baax ñu ngi ñaanal suñu wajur yi nga xamné dañ fi génné du papa doubales bi mu génné adina dañu def délégation ma jité ko ñu dem séti balagay jalé ko té bu ngeen sétlo ci covid ba wajur bu goru modlo gën na adina ñu défat même délégation dem séti ko pour wone lan né mbeur yépp ñom lañ yémalé mais au delà du sport dañu wara nek ay frères dara jarul nek ci gëw di ñangal parce que li du dara mbeur mi ñak bu paré dafa am lu ko metti légui nak bu amé lu ko metti nga yok ci diko nakaral diko wax yeen yi jaruko mais dang koy soulager xamné tay dam dam la suba peut-être tay victoire la suba ndam la mais Malick bu ñëw ci côté de la gouvernance du CNG. Nous, on a été victimes. Et tant d'autres, nous sommes beaucoup. Donc, nous savons les remèdes qu'il faut. Benen bi, moi, la gestion du changement. Il faut que CNG opère à des changements. Il faut nous relâcher le toilettage du taxi.
voir comment évoluer vers les directives de la tutelle. Donc, sans résumer l'OLEP, nous avons un profil qu'il nous faut. Le profil de Malick, le profil, vous savez, c'est la lambe qui est là. Soxla mom la lamb di xaar donc waru ñu bénn jafé jaf ci seen ligue da fekk mom mu né mom lañuy fal mom lañ bëgg fal li nga xamantene moy président du CNC waru indi jafé jaf ci seen ligue li ngeen doon xam yeen boy xam batay wala dafa am leneen mu wañ non du indi difficulté suñu ligue du indi difficulté suñu ligue parce que en fait xam nga ñun on est des sportifs ba paré ku ci nek au minimum ay Malick ni capitaliser nañu plus de 20 ans de métier donc tay amul difficulté au contraire fi day gëna renforcer wu c'est-à-dire day gëna renforcer wu c'est-à-dire manam les relations entre acteurs de la lutte dafa wara gëna deuguer dafa wara gëna sain xam nga parce que c'est pour l'intérêt de la lutte intérêt de la lutte moñu taxa réunir fi yépp man je suis contre gaay ni wax na ay intérêt personnel mo la fi indi non c'est l'intérêt de la lutte qui a réuni tout ce beau monde là donc ñun duñu am ben problème ci lolu au contraire dañ kay yakamti dañuy yakamti wax deug yalla que décision bi qu'elle soit prise tay balay 0 heure nit ñi xamni nak vraiment maintenant la vieille école c'est fini la vieille école